nañu gën a taxaw wax naa léegi ci Grand Dakar ñëpp jàmm la ñu bëgg jàmm dafa neex ne toog sa kër tëdd liggéey bu jotee nga liggéey boo ñëwee ñu tegal la sa kaldu nga lekk ba suur naan sa jiwu kaju loolu lan moo ko dàq si àdduna ñun ñëpp jàmm lañu bëgg te yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci Afrique def ko ci àdduna waaye jàmm lu ñuy suuxat la jàmm lu ñuy dox la bu ñu amee beneen côté bi koo xam ne bëggul jàmm te yaakaar ni yor naa gendarmerie yor naa police yor naa justice kon lu ma def ma def ci réew mi yoon ko ni réew mi donn ko ci baayam jënd ko moomu ko ëppalewu ñu ci réew mi ñun ñi waaye bu mayee nit ñi jàmm ñu may ko jàmm ñu dem ci élection dans les meilleures conditions les Sénégalais tànn kan moo leen doy te ñu ñëpp xam nañ kan moo doy Sénégalais. bu des léegi li nga xam ne moom la ñu seet ci liggéey mun ngaa leen garantiral ni fii ak ay semaine mënuma leen ñaari semaine la wala juróom la wala fukk la waaye fii ak ay semaine bu soobee yàlla gis nga bayal bi ñu toog nii fii ak ay semaine suñu naree dajewaat bu soobee yàlla dina leer naññi. yéen a ñu dénk mairie bi ñu leen mairie bi laboratoire rek la ci ñun ci li ñu yéene Sénégal yéen ñëpp xam ngeen ni mairie amul doole mairie amul moyen mairie Ziguinchor bi ñu koy jël budget 2 milliards 500 lañu fekk tey bi ñu defee conseil budget bi yegg na 6 milliards.